Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall wala baxurul xixmal abadan abadan billahi Cheikh Ibra Fall jay baabi xula abadan abadan billahi Cheikh Ibra Fall mooy baabil xula abadan abadan billahi Maam Sey Njaay Cheikh Ibra Fall baabil xula Maam Cheikh Ibra Fall baabil xula asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ku fi nekk sa tur ak sa sant di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni ñu ngi fi CFA Médina Gounass di sant Serigne Touba sant Serigne Touba bi nag lan di koy def mooy Serigne Touba moo ne woon bu sama weeru maa ngi jotatee bu maa ngi jotatee bu kenn xeeb ginaar waaye bu kenn yem giléem lu waaye am na ma ko santalee ci bis bi tant que ñun ay murid lañ ay Baay Faal lañ amuñu kenn ku dul Serigne Touba amuñu leneen lu dul Serigne Touba kon c'est normal bis bi bu ñëwee ñu jël suñu yéene ak suñu xalaat ak suñu doole def ko sant Serigne Touba bu baax a baax a baax ndax amuñu ku dul Serigne Touba. Serigne Touba yaakaar naa ne àdduna mënu koo fay ndax lim def ci Sénégal parce que nee na woon bu du woon dem gi ma dem ci géej gi diine du baaxoo fii Sénégal kon kooku mun ñu koo fay. ki nga xamante ni nee na yaa maalikal mulki yaa man jalla xawdin im xam jami alwara yaa xaadir radda kooku kenn mënu koo fay moom Serigne Touba waaw yaa maalikal mulki yaa man jalla xawdin im xam jami alwara yaa xaadir radda loolu dafa yaatu yàlla yërëmal jaam bi bu ko neexoon ne yàlla yërëmal muridu laa mais yàlla yërëmal jaam ñi la wax kon kooku ñun mënuñu ko fay ñuy def safar nag suñu waa koñ fii ànd ko suñu jëriñ yu baax yi ku mel ni Cheikh Soura ku ci mel ni soxna Ndeye Marème ku ci mel ni Sali Tane Codou ñoom Pati vie gaa yu baax yëpp ñoom ñoo fi nekk ñuy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax ndax mun ñu ko fay waaw bu ko defee nag day jox gaa yi nga xamante ni ñooy suñuy jëwriñ ñoom ñoo ñu dooleel ñoo ñu taxaw ñoo ñu may fit ba lii am ñu koy def ñu joxe leen kàddu gi bu ko defee ñu barkeel ku ci mel ne Baye Cheikh Soura mu ngi nii mooy suñu jëwriñ lii nag bu amee moom la ndax mooy suñu jëwriñ. macha billahi bismillahi inna wala yàllaaw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi leen siyaar bu baax a baax a baax jibeeg lool ci bis bi nga xam ne amuñu lu bis bi muy bisu Cheikh Khadim Serigne Touba wax ne bis bi daa bëgg ñëpp ñëw sant le ma ci yàlla muy bis boo xam ne nii bis bi rek Serigne Touba mos a wax ni day sàkku ndimbal bis bi rek la mu sàmm te li ko waral mooy mbégte bi nga xam ne ak xéwal yi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa saa borom di jox mu ci sant yàlla moo waral mu ne képp koo xam ne sama mbégte mooy sa mbégte na nga ñëw santale ma yàlla ci bis bi. yàlla dogal na nag bis bii gone yi nga xam ne ñoo ko taxawal mooy ko mel ni sëñ Mor Talla ak ñi nga xam ñoom la àndal ñëpp ak tamit ki nga xam ne mooy sunu waajur yi nga xam ne ñoom la àndal di ko def Ndeye Marème nga xam ne tamit moom bokk na soxna yi nga xam ne moo jiite mbir mi ak ñi nga xam ne ñoom la Mor àndal di liggéeyal Serigne Touba ci bisam bii ñoo xam ne bis bii nag Serigne Touba ci boppam moo ko njëkk a defal boppam ndax bis bii kat wax nañ ni Serigne Touba mas am bis mu am ku mu woo kilifa gu mu woo ni ko dama bëgg nga dem ca xar mi ma yor nga dem jox seetal ma ci bëy lii ma yor nga dem yóbbul ma ko ñu seetal ma am xar mu baax ñu dem ca gétt ba jox ko pël ga mu jox leen am xar mu baax
xar moomu ci la njëkk a taxawal màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sëñ Tuubaa gi. loolu nag Sëñ Tuubaa mi ko amee ci bis bii nga xam ne am naa ko nasaraan bi juróom-ñetti at te mos na wax wëy mos na wax te fu ngeen ma jëmee mos la waxee daw te képp ko nasaraan bi mos a jàkkaar loolu 24 heures di gën a wëy wala gën a wóoy wala gën a waxee daw. Sëñ Tuubaa rek moo jàkkaarloog nasaraan bi juróom-ñetti at yu manqué ba nu an yàlla may ko li mu koy may mu àndaat ñëw ni cëpp waaxu Moussa Siri gii daan ne ijaru jooxo yi ilaa xaw mi saadatana waaye nag wa tag fi naa yow ma jëmaxaaxi niiraana dafa yow yàlla maa ngi lay ñaan tukki bii ma tukki woon ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué ba ñibbisi waat fii si waaxu Moussa Siri defal képp ku ma yaakaar kuy wax ashadu an la ilaha illallah mu ne murit wala mu ne xaajir wala mu ne walaayin waaye def ne képp kuy génn si gémmiam gii laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Sëñ Tuubaa ngi sama yooñ nga bokk kon nag yow mal xiyaam ëllëg sunu borom nee na bu mu dégg rek mu sawara waxuma la muy dem sawara waaye riirum sawara sax bu ko dégg loolu leen Sëñ Tuubaa ñaan ci liggéey bii wóol ba di ko wax daan ne tukki bii ma tukki muy màggalam bii ci la ma yàlla maye mboolem li wa Sénégal xeex du fi am njàqara du fi am ndax yamaa njaamu yi sunu borom ba sunu borom may ma faye ma jaam ñi zimaamul wara asri lallahi fi yeddi yi waaye nag wara ma rumtuhu min malikil xaalibil an yi nusukaa yi mbindeef yépp Sëñ Tuubaa seen nee na sunu borom dénk na ma ko moo xam lépp looy noyyi rek mi ngi samal xamal Sëñ Tuubaa ma téye yeddi li mu wax ne kër yi min naafiyan samadin lay darahim min sa bahdi min solaytini kon kooku mën na boppam wëlbatiku daal ne waat nag bis bii ci laa ñaan sunu borom ne ko xul bay nii wa bay na kulli man hadi ila naara képp koo nar a duma sunu borom xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko képp koo xam ne yaa ngi nar nga koo alak képp koo xam ne nar nga koo duma bu mu ma liggéeyal bu mu jub jëbalu ci man bu mu ànd ak man bu mu liggéey bu mu ma defal dara daal ne xul bay nii wa bay na kulli man hadi ila naara képp ko sunu borom nar ci ma ak duma Sëñ Tuubaa nee na war na ma gannaaw yi li xayrin taxaa bil mu taxaa kulle si saqaa wa yenoo bii naaw yi say do sa tuxaa ko koy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dañu liggéeyee Sëriñ Tuubaa amul xaj amul seer ñëpp a bokk ndey ñëpp a bokk baay ah safar bi nag xale yi moom góorgóorlu nañu dañoo door rek mosuñu ko def ñu ngi koy soog a def ren ñuy ñaan ci barke Sëñ Fallou Mbacke bu déwénee yàlla nañu rey ay nag ak i giléem ci barke Sëñ Fallou Mbacke yàlla nañu rey nag rey yi giléem safar bi neexee ndax xale yi lépp dara du manqué bu neexee yàlla ci kàttanu yàlla yonent ba Sëñ Touba dara du manqué boisson du manqué ndox mu sedd du manqué teranga du manqué dara du manqué kon bés bi moom dara du ci ñaan dara du ci manqué bu neexee yàlla yonent bi daan rek te di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla yeggale seen yéene yi nun ñëpp sax ci Sëñ Tuubaa Mbàkke lu ci waay deful day xañ na danga ko amul rek waaye yéene nañ ko torop yéen ñi nga xam ne nag yéene ko tàmbali bisub tey jii yàlla na leen yàlla may at mu jot ngeen def ko te lu ngeen ci def ren bu déwénee yàlla na ngeen man lu ko ngeen góorgóorlu rek comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek góorgóorlu rek jàpp bañ a bàyyi yàlla suñ borom moom lu waay sémb ci lu baax dina la ca jàppale ndax yàlla moom lu baax rek la bëgg yàlla na leen yàlla defal jàmm sant yàlla rek di julli ci yonent bi te xam ni loolu daanaka mooy li ma la waxan léegi rek ndax bu ngeen nekkantey ci leneen kon it kenn du ci man dara comme yàlla nag xiir na leen ci def lu baax yàlla na leen yàlla dolli ndax def ngeen loo xam ne nii tey mag ñee ko war na def mag ñee ko war a xalaat comme yàlla suñu borom mi nga xam ne nag mooy jàppale ñëpp jàpp na leen ba yàlla xiir leen ci def lu baax lii te ngeen di gone xanaa di leen ñaanal rek yàlla dolli leen te dëgëral leen ba ngeen gën a dëgër ba man loo xam ne nii bu déwénee ngeen lii ngeen def ren bu déwénee ngeen def lu ko waaw lii moom xool sedd na si bu baax a baax ndokk ba ndëkkee si koñu sëriñ bi fii ñu dëkk mën na gunaas ban dañ mooy koñu sëriñ bi ndax képp kuy kilifa ñëw nga fi kon nag loolu alhamdulilahi rabbil alamin safar gi niñ ko dooree tamit neex na lool wax dëgg fa yàlla neex na lool bernde suba ku ne xam ne doy na koñ bi yëpp bernde nga leen bernde añ baa ngi nii si kàttanu yàlla ak yonent bi comme d'habitude noonu lañ koy defee waaye nag di leen sant bu baax a baax waa koñ bi amuñu seen fay góor ak jigéen mag ak ndaw chef de quartier ak imaam yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñooñu dooleel ñooñu kàttanal seen amaam ak seen mën-mën di leen sant bu baax di xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax di ñaan dégg ni déwén ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi yaakaar kenn bañ a manqué safar gi gën a alaa doome gën a weesu nii ndax Serigne bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am waaw moo ne ku ma lebal ker ma fay la guddi
loolu moom amul wax. waaw caat kon ñu ngi lay laaj an na nga gisee booloo bi ndax waa koñ bi ni ñu mobilisé woon nii booloo nga xam ne xamewoo tijaan xamewoo laayeen xamewoo ñeseen ana loolu lan moo ko wax ak nan nga ko gisee. ah loolu xool bu sedd la boo xoolee sëñ Seysa Jenn dana sëñ bi akaa nee xoon maam asamaan ak suuf di la ko santee sëriñ bi ne ko taxul nga damm da ngay dañuy booloo xam ne naar bi moo bind xorom bi kon loolu mooy kennal sëñ Tuubaa gi moo jamono ñëpp si maase jamono ji koñ bi boo ñëwee fu mel ni jotaay bi safar gi ñuy def nii tijaan yi si ëpp mënoo xam ne tijaan ak murit ak ñeseen yi nekk ci safar gi nii ndax ñëpp a génn ñoo bokk nday ñoo bokk baay di sargal sëriñ Tuubaa di ko jox wàccu waayam ndax moo ne sama bis bi santale leen ma si yàlla kon nag képp kuy mindeef di jullit war nga koo santale yàlla si bisam bi moo tax ñu booloo nii koñ bi amul kenn amul njaago bi amul chrétien bi ñëpp a booloo di safar di màggal Serigne Touba di jur safar gi nag waaw di ci sant ñëpp waa koñ bi su leen neexoon ñu ñoddi loolu leen lu xam ne defuñu ko waaye dañ ne bis bi dañ koy bokk ak ñun ñii sant lañu Serigne Touba toolu ndimbal la ak tawfeex di la sant nag yow jóorin bi bu baax a baax def nga ci sa war a war yaa ngi ñi nga àndal ñëpp gis nañ li ñoo ngi dagaan Serigne Touba Serigne Touba moo may nañu deseetul dara léegi dañ koy dagaan mu yokkuñu si barke Serigne Touba min yaakaar. waaw kon caat dégg nañ kàddu yi am na solo trop neex na waaye ñi ngay laaj lan mooy sa tàggoo. sama tàggoo mooy dugg si sëriñ bi am sëriñ lan yaakaar àdduna ak alaaxira di ñaanal suñu borom defal ñëpp jàmm rek jàmm jara ñaan yàlla suñu borom defal ñëpp di ñaanal télé bi Mbartal TV di ko ñaanal suñu borom fu télé yi yegg ñu yegg fa ci kàttanu yàlla ak yooyu ndax buñ fa yeggee suñu sag la ndax olof nee na bay sa weewu tànk te ñoom suñu koñ leen dëkk lépp fii la kon ñoo ngi leen di ñaanal ñu dégg leen ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ndax moom mooy suñu télé man su ma sañee dem musuma dem télé taxaw na boo woowee suñu télé man Mbartal TV mooy suñu télé waaw ndax kuy xalam di sa jaay barke bi yaay borom jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waa caat yow la ngay xaar ci combat ndax am nga combat wala amu ko combat ndax gars yi ñi nga ñëw wala ñëwagul non bu ñu may posé arrangé gu mu ni Paul bu daaru ikri jëf soog a nekk la ma arrangé yenn combat yi boo ko naree jël surtout yàlla ñu am ñu topp say ginnaaw loo war a dugg doy leeraat juum waraatuma waaw ndax yàlla moom may defal sutura ñi ma dëkkal bëgg nañ ma te bu leen neexoon defalu ma lu tax ñu bëgg ma waaye maa ngi sant Serigne Touba bu baax tey ak ëllëg maa ngi entraîné maa ngi xaar maa ngi dagaan Serigne Touba su ma amaatee combat yàlla na mën a may ndam waaw di sant ñëpp ñu siy jàpp. kon boo amee combat yàlla na ko yàlla may ndam ñu ngi la ko ñaanal bu baax a baax sant nañ la gërëm nañ la.